Alright, jërëjëf ñu déllu ci waat rek fi ci Star TV Flash Sport fi ci bi li diam kër gi comme no leen ko xamé rek week bi nekk na week bu nga xamné gis nañu dafa Gambian players yu nga xamné def nañu jaloré fofu seen am club side ci loolu nekkal nga xamné tay dinañ ko waxtané ci kuñ koy jëkke rek moy ki di Moussa Baro nekk ndaw lu nga xamné rek gis nañu skona li di force golam ci season bi ak ñi di am block na seen diganté ak ñi di am frontina mom mi di Moussa Baro mo ñëkka dugal fofu ci bi li di ma brogna namne sax momi di Moussa Baro nekkon na ci transfer market bi jamono ni gis nañ ay team yi wër yi nga xamné bëggon nañ ko sign pour génné ko fofu ci bi li di brogna waye jamono nga xamné lolu mënta andu nak ki di Moussa jamono bi delisu wat na ak dolé ci week bi digantém ak ñi di frontina gis nañ play bu nga xamné Moussa play nako ak goal bu nga xamné score nako fofu ci bi li di ma brogna seen diganté ak ñi di ma frontina buñ bayé ko fofu tamit dinañ dem xol yi benen Gambian ki di Moustapha Karayol nak jamono bi mom mo sign li di short term deal ak ñi di ma Brighton Albion fofu ci bir li di champions ama ship bi mom bi di Moustapha Karayol sax dinañ gis ne dina play li di football am tay diganté ñi di ma Brighton ak ñi di ma Portsmouth fofu ci champions ama ship bi fofu ci bir li di ma England buñ baye ko fofu tam rek dinañ dem xol leneen lu nga xamné rek mo gëna fess ci walum li tagat yaram fi ci bir li di ma rew mi ak fofu sa ama bitim rew ben tay rek jamono bu nga amé honneur ni dirib ñu ngi wajjal sen digënté ak ñi di Burkina Faso gis nañ national team nak jamono bi ñu ngi gëna yëngu ci walum li di train fofu ci bir li di Independence Stadium bi di wajjal crucial match bu nga xamni war nañ ko play fofu ci bir li di ma Burkina Faso jamono nga xamni gis nañ match bi ni war nañ ka on the 19th of September Gambia dina wara play fofu ci bir li di Burkina Faso am nañ yaakar nañ am international players yu nga xamni dinañ baye ko fofu ci bir li di Europe ñu nga xamni am nañ age category bi dinañ dem wara play fofu ci bir li di game bobu ci digante Gambia ak ñi dem Boki ama Nafaso ben tay ñu xol statistiques yu nga xamne jamono bi am nañ ko ci national ama team bi place yo play fofu ci bir li di Europe 2022 Assan Ceeey nak gis nañ ne ndaw li nekk ndaw lu nga xamne play na 370 minutes mu appear 6 times ben tay mu Assan start na li di 5 times ak ñi di ama Lecce momi di Assan mu gis ko yagum ben goal fofu ci bir li di ama Lecce lu nekk lu nga xamne nak lu rafet la ci doori ni play bi ben tay benen player bu nga xamne rek demba gis nañ ko moy ki di Abdoulaye Diallo jamanu momit nek na nga xamne demba muy woni ak son fofu ci bir li di France a Ligue ama tout sen diganté ak ñi di Klingham mom mi di Abdoulaye Diallo sax ko na li di ñaari goal ci game bobu gis nañ ne momit Abdoulaye Diallo play na li di 77 ama minute fofu ci bir li di ama club am ñi di Metz benté momit Abdoulaye Diallo def na li di 29 touch la Abdoulaye Diallo def demba ci match bobu gis nañ nak accurate pass nga xamne momit Abdoulaye Diallo jamanu def nako nek na 17 ben tay ñu gis ne 181.0% lu nga xamne def nako dima fofu ci bir li di ama jamani sorry fofu ci bir li di France di hol ki di Moussa Baro statistiques reach nga xamne amna ko digante mak ñi di block na mom mi di Moussa Baro mu ngi play 90 minutes fofu ci bir li di ama block na ak ñi di frontina Moussa mu gis ko ben goal gis nañ 44 touches la Moussa ama def accurate passes 77.3 la Moussa Baro am fofu ci bir li di club ben tay ki di Yankuba Minté ñu gën ko xamé ki di ama Messi di play fofu ci bir li di ama Orange fofu ci bir li di Belgium mom mi di Yankuba force debutam dafa score li di goals at sen digante ak ñi FC Copenhagen mom mi di Yankuba nak mu ngi play 16 minutes mom mi di Yankuba mu score ben goal am li di 10 touches ben tay nak mom mi di Yankuba accurate pass nak gis nañ amu ci darandik short time la play way nak mo score yon li di winning goal bu nga xamne xewna digante Orange ak ñi di FC Copenhagen fofu ci bir li di Belgium benen ndaw lu nga xamne rek mu ngi def jaloore fofu ci bir li di France moy ki di Abdoulaye Sagnang ñu ngi comme ki di Bambalay momit sen digante ak ñi di Paris FC namé sax dañ lous li di match bobu non way momit di Bambalay play na li di 85 minutes 6 minutes ben tay mu score ben goal mu def 55 touches mom mi di Bambalay gis nañ def 42.9% accurate passes la def sen digante ak ñi di Paris FC fofu ci bir li di ama France Modou ama Seka Baro momit nek ndaw lu nga xamne gis nañ ni mu ngi play fofu ci bir li di sa Korea mom mi di ama Baro mu ngi play fofu ci bi li yakuma Motos FC la mo play gis nañ sax mom nekkal ndaw lu nga xamne ci walum li di ama statistics am ci mom 2022 gis nañ ni jamono bi mu ngi play 1556 games la play li di club am bi 22 appearances 15 times la door mom mi di Moussa mu fodi Moura Modou Baro mu score li di almost ama 8 goals la score li di ama club am bi ben tay on a 20 bu nga xamne rek def nañ jaloré fofu ci bi li di ama
Mauritania ñëmi nak jamono bi gis nañ xibaar bu bayeko ci Gambia Football Federation sen website bi woné nañ ndaw yi ñu ngi sen covid test ba tax nak dinañ bayeko fofu ci berli di ama Mauritania via fofu ci berli di Dakar su bubba nak dinañ bayeko Dakar ex officie bi li di ama rewmi kon nak ñu congratulate di honor 20 bi congratulate di Gambia Football Federation ak entire Gambian ci ak li di government ci jappalé bu nga xamné jappal nañ ñu ndaw yi bañ am li di runescope fofu ci berli di ama wafu zone A under 20 championship bi final bi sen digënté ak Sénégal la won Sénégal ñu win way Gambia nak qualified nañ pour under 20 championship bi a fofu ci berli di Egypte ben tay ci berli di tagal yaram bi rek nañ dem xoli benen ndaw bu nga xamni mu ngi tok fofu ci berli di Italy ñu ko woyé ko ki di Mourou Lamine Adrame Mourou Lamine Adrame nak nek fofu ci berli di ama Italy ak Lecce fofu ci berli Italy jamal bu nga xamni nak ki di Assan Ceeey Lecce sign nañ ko indi ko fofu ci berli di Italy mom mi di Mamadou Lamine nak dafa gëna siiw fofu ci berli di ama Lecce lu ko waral sax moy mom mi di Mamadou Lamine jamono bu nga xamni nak domi Lecce yi am yeg nañ ne mom Gambian la comme ki di ama Assan Ceeey Torres lool nak nekan tax lool tax na sax mom gëna am bayré après ñu gën ko fonka ci walu li ligéyam fofu ci berli di ama Lecce mom nak du ligé ci ben cosmetic shop jamono bi fofu ci berli di ama Lecce ba tax na jamono bi cosmetic shop bobu nonu nekan nañ boutique bu nekk xamne paré nañ nak pour gis ne lepp lu nga xamne rek ne am nañ ko ci walu di production paré nañ pour jox ko ki di Assan Ceeey koy jëfu fofu ci berli di ama Italy ak ñi di Lecce ndigne mom mi di Mourou Lamine jamono bi dafa gëna siiw ci réew momu té dafa gëna am doolé ci liggéey kayam lu ko waral yépp moy ki di ama Assan Ceeey sign ko fofu ci berli di ama Lecce kon nak football sport nekkal lu nga xamné lu am doolé la Assan Ceeey sign fofu ci berli di Lecce indil na benen ndawi Gambian ubuté indil nako tamit respect bu mag fofu ci berli di ama Lecce kon nak dinañ wax ki di Assan Ceeey congratulation ci sign bu nga xamné sign nako ak ñi di Lecce ba tax nañu gis ki di domi Gambian ki di Mourou Lamine Adrame am daraja bu mag ñu gën ko respect ci liggéey kayam fofu ci berli di cosmetic shop bu nga xamné mu ngi koy liggéey fofu ci berli di ama Lecce ñom nak paré nañ pour rek gis né dinañ taxawlu ki di Assan Ceeey fofu ci berli di Lecce dañ dem xol li di majami production nga xamné am nañ ko fofu ci berli di cosmetic bobu nun dinañ ko jox ama ki di ama Assan Ceeey kon nak jërëjëf ki di Lamine Adrame jërëjëf ni di Lecce football club ak ki di Assan Ceeey.